bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amate solo te mooy wéyale liñ doon barkeeloo démb ci diggante Serigne Touba ak alquran ak nim fonkee jàng gi ak jàngale gi liñ waxoon démb rek Serigne Touba doonale gi ko sun borom doonale alquran ngir coono bi mu ci daj moo taxoon mu ne nag maa ngi ñaan sun borom tabaraka wa taala ci daraja yonent bi sama dund gi doon dund guy sàmm téere bi waccal bi jaahil muntaxa xayaati raxiyat alquran sil ayaati daldi ñaan ne alquran maa ngi ñaan ñoom ñu dëkk ay alquran yëpp yàlla nañ dëkk ci sama xol yàlla nañ seen kër di seen nationalité barik li allahumma fi xayaati wachal fuadi watanal ayaati wax na nee na it ni mu doonee xaadimu rasul noonu la doonee xaadimul kitaab te loolu ngëneel la loo xam ne ni sun borom moo ko defal kaw ni xaadima rasuli wal kitaab fadl min al wahabi la min iktisaab nee na alquran sun borom déy na ma maanaa yi ba képp ku mar ci alquran boo ñëwul ci man doo mandi naajaani yàlla munzilu bil qur'ani xata qarawtu maridu zam'ani qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni larallahi saa sidqi loolu moo tax sëriñ Ndiasse Cissé bàyyi sëriñ Mor Mbaye Cissé bi mu jébbaloo ci sëriñ Touba ci Touba mooy jamono bi sëriñ bi sancee Touba dañ koo wax ne ko sëriñ Ndiasse ku man alquran la te mokkal ko bi mu jébbaloo déedéet bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko dégg naa ko mën alxuraan nga mu ne ko waaw ñu ngi koy wax de sëriñ mi ne ko buñ jullee timis nga ñëw waxal ma ko nee na biñ jullee sëriñ bi toog ci lu mel ni ak tóoj nee na sëñ Ndiasse Cissé di ñëw di tari di ko wër ba wàccee sëriñ mi ne ko wax nañu dëgg de mën nga ko de waaye alquraanu wal xadiisu wa manaafihu daarayni lii alquran ak xadis ak njëriñal àdduna ak àllaaxira lépp ci sama loxo la ko sun borom teg dal ne ko waaye Ndiasse mën nga alquran loolu waaye da nga koo moomut te nit lu mu moomut mënu caa jariñu mënu caa jariñe ne ko boo masaana bindu kaamil luñ la cay jox mu ne ko man de alquran moom lay dundee boo masaana bindu kaamil dama koy jaay ci ñetti dërëm yi ngurdu ñetti dërëm yooyu danaa ci xotti ndimo wut ci ab dund jëndaat ci kayit tàmbaliwaat beneen kaamil balaa dund baa jeex kaamil booba mat ma jaay ko jëndaat noonu lay dundee ci alxuraan mu ne ko fa nga nekk ku la fa gën a jege ci fere yi mu ne ko sëñ Massamba Diop Sam sëriñ bi daal di wut jël aw kayit bind ci ay baat ne ko bu ñëwee nga kaamil boobu bu ñëwee nga teral borom ne ko demal jox ko ba mu demee jox ko sëñ Massamba Diop Sam bi mu liiree kayit wi Sëriñ Tuubaa bind dafa ubbi gaalam génn ci juróomi téeméeri dërëmi ngurdu jox ko sëñ Ndiasse jox ko kaamil bu mu ne ko kayit wi nga ma jox rek mu jógee ci ku tedd ko doy na ma sëkk dala koy delloo kaamil ba bi mu ñëwaatee sëriñ bi ne ko nu ngeen def mu ne ko waa moom de ba ma demee jox na ma juróomi téeméeri dërëmi ngurdu delloowaat na ma kaamil bi nee na baat yéen ko bindal doy na ko Sëriñ Tuubaa ne ko Ndiasse la ma la doon wax ak ñi noonu yaa ngi doog a dajeek borom ndax loo daan bind di ko jaay di ci am ñetti dërëm tey nga bind ko ñu jox la ci juróomi téeméeri dërëm yi ngurdu
delloowaat la sab téere kon yaa ngi doog a dajeek borom kon nag Sëriñ Tuubaa foofu la tolloon ci alquran moo tax ñi nga xam ne nii wax dañoo féetewoo di ko jàngaleel nañ xam ne ñi ngi ci lu wér a wér ndax noonu na kat bustaani kitaabullah sama téere kat mooy sama tool mooy téere bi ku ci nekk boo ko yégeeg boo ko yégul gërëm naa la alquran mooy sama docteur mooy sama xarit mooy sama soppi jaaltu ko dahra qalilan ya habib yaa man xanitu bika an kulli tabib ci alquran la suñu borom barkeelee sama dund ci la ma ñoddalee lépp lu ma bëgg baraka li fi humurillahul karim bika wali taqudu ajran la yarim alquran kat yow yaa ma tax a riche yaa tax ma woomal yaa ma musal yaa ma sàmm yaa ma teral yaa ma bégal lu ma amit yaa ma ko may aanaytani asamtani karramtani xafistani mallaktani bashartani lu nekk rek wax na ko ci alquran moo tax bi mu demee sëñ Musaa Ka di ko jooy la alquran maanaam mel ne lu koy jaal daal ne déglul ma jooy la alquran waayam ju mat ja barañaan da koo defoon ab kerkeraan di dem di delsi di nu wax moo ku la dee ci def ci taax di sotti laj këlan ju baax boole la teg ci lal yu baax dem moom fanaan ci néegi ñax moo ku la deeti bindulu moo ku la deeti jàngulu moo ku la deeti jëndulu bu ñuy nelaw mu di la wax mbaakol di bind di ko yët gànnaar di bind di ko yët saalum di bind di ko yët muy jënd ay muul di carax boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dudal boo koy bindal di ko bayal mu sàkk ñuy bay di la jox di la defal cenu jigéen labat ko yët la doo ko miin te gàddu say mbir nga ne toon mbaa nga ne gumm ni mu petax kon foofu la Sëriñ Tuubaa tegoon jàngalekati alquran yi ndax fi mu teg alquran nañ xam ne kon foofu waay nekk di yëngatu ci quran na nga xam ne kat Sëriñ Tuubaa dana la fa fekk dana la teral xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo cere ji waaw day sekki moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy mi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii na sori ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bëgg am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.